Chaîne émission lepp do feex ñi ngi lay ñaan nga abonné feek ki tawat mi ngi aajo safa yalla suñu borom dul teranga ak jamm ci rentu ak sahabam ya kon suñu émission lepp do feex ñi ci andal Ababakar Diop a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli makib cheikh ahmed bamba abdullah wa khadim rasul ñaan suñu borom ngen ñaanal ñu suñu borom defal ñu ak jéggal aduna ak alakhirah def ñu deug talibi serigne touba ñu nango jëfëndiko serigne kon serigne cheikh tay ñi ngi ñew ci fasiyene jangale wala labyrinthe ak yeen ci tawat yu ñuy wax ndoxum siti moy tawati der ñu fasiyene ci tektale ay mandarga yo xamanteni ci maris nako wax ne kep ko am gis nga ko ci saw yaram man nga ñar ne ndoxum siti mi ngi ci saw yaram ak yeneen yi nga xamanteni ci leg leg ñu garal ko ne ndoxum siti la te fekk ne bokkewul ak ndoxum siti di yo ay nuro walé kon fi ñëk tambali moy laal la mandarga ndoxum siti ana nan lay manifesté wu ci nit bismillah mandarga ndoxum siti moy yaram muy faral di tang wala muy xesan wala yahyi ruh wala new doole wala yaram muy jeex wala karaw yu dag wala wey yu ñuul wala digënté baram yi xar di toy wala bëtt yu lëndam wala bëtt yu joy wala new wala new doole ci walu sey wala ndoxum man yu mu ñew ay wala ñaan kon yoyu ndoxum ci di wax faral di sabab moy yoyu ñu lim wala jafé jafé ci walu am doom wala mu am doom doom ja lak ñuul kuk wala sax mom man na tax ay tawat yu bari yam la lu melni romantisme moy sedd ak yenen siti nak amna tawat yu nuro wante bokul ak ñom kon amna yu nuro waye bokku ñop moy ban bokku na ci li wala fi wax waga di lo xamni xawon na sonal ay jamono legi sax da melni bari tubaye da na sonal leg leg ñi ci ep doole ñi wax ay donga donga daari bëkkewul ak ngas nak waga tawati ndig la lan doon wala mu nekk ci suuf doomu adam moy ci parti yi nga xam dafa war xaw intime lo japp lo xamne yaakar nga ne moko wara indi guusay bi ak toyaay nawet bi ak di mel non tilim tilimay bi ak yeer yi xaw tilim yi ak yu mel non ak tawti bi ak yoy bu xawé dal ci dal bo xam dafa xaw woyf bu infecté rek ci ruqu ruqal yoy leg leg bo waxé man na def ay gom di law nak di genn gëna bi jiku nekkon lo xawalo salé lol legi sax mom alhamdullah da mel legi mom bëretul lol ko tal nak picc yoy di nekk ci yaram ta bo leg leg muy genné deut bok ci picc yoy di law di toj bokul ak gom yoy di genné ci souf dojor yi nek ci yex yi yoy likoy faral di sap moy ku wéré di teud teuday bi yag leg leg muy juk comme dojor yi am ay picc yu fi genné ñoy yoy bokul ak ndoxum siti bokul ak picc yu mag yoy di genné ci souf baat yi ndaysan leg leg muy faral di sonal ñi nga xamanteni ci dañoo am tuberculose picc yoy di nek ci ron baat yi bokul ak tache yoy di nek ci lekh wala ci kanam xamne jigeen ni wérul yi di ngi moy faral di len dal bokul ak tache yoy xamne day nek fune ci yaram di xassan di def ab wërngal di law di dem bokul ak jip moy tache yu wex yoy di nek ci yaram wi bokul ak kurobat moy ruqulqani yoy yi xassan muy gën di law ko lu bat ndaysan leg leg ngay gis kum son lol man lay woko rek bu mu xassan ba ki re mu gëna jall muy gëna xassan war gal xassan ci bi neex lol ba jéggi day wuté nak tamit lolou ñuy wax wat watan muy karo yi di rous buy xassan muy gëna yaatu di law muy wat watan ta xawa sonal goné yi lol di faral di dag seeni karaw ta lu muy gën di woko rek muy gëna xassan di gëna law di rousal karaw gi ñu koy wax wat watan bokul ki nga xamne dafa am lu mu alerse ko xamne la am lo xamne yaramam da ko bañ mu sa bokku njampi wala mu bokku sangu wala mu bokku dara
xéddi mel non wala dara lu laal yaramum lo xam yaramum nangu ko muy xessal di teurgal bokkul ak picci yoy tamit di genn ci yam di xessal bu tojé fu mu laal rek mu def picci bokkul ak picci yoy tamit di def ay donj bu tojé di genné ndox mu wéx bokkul ak picci yoy tamit picci gimi yoy di faral di genn ci gimi wala ci bakkan bo si buro ba wer wala yenen tawat dal la ngir le nga gis ay picc yo xam day faral di genn ci kimiñ ci tuñi xéddi mel non day faral dam wala picc yo yi nga xamanteni ci wala tas sax lañ koy wax ngay tas dal day faral di nekk ci der leg manki dara mo koy saw ñim gëna solo nak moy ñi nga xamanteni ci dano am jabet yi yépp nak ay xéti picc la yo xamanteni day faral di metti li sono nit ki lol ta ñukoy wax ndoxum ci tita bokki wu nak ñom ay tawat la yo xamanteni ci defal di dal doomar mi kon suñu bindu tay bi li moy jangat bi inshallah ñu sakk ci mbokki rek muy gëndi lawal diko gëndi yaatal ndax buntu la bo xamanteni ci suñu jublu way ci li moy ko suñu babakar ñi ngi lay jajeufal leral yi amna solo bindu tay bi mu ñewon ci leral lan moy ndoxum city ba indi na ci ay manergu yo xamne kum dal rek nga xamne li ndoxum ci benen fever bi nga xamne dafa nuro ak mom lu ko melni waga wax na ci wax ju am solo ko gis lu melni ci sa yaram jokkal ak dina ci def tawfiix ba lepp safa kon fi ni ñew ak yeen seen emission lepp tawfiix fek ki tawat mi ngi aajo safa yalla suñu borom dul teranga ak jamm ci rentu ak sahabaam ya